ñaari problème yëpp c'est entre le pouvoir et l'opposition wala balaa ñuy waxtaan rek ñu daje ci dëj yi loolu les acteurs politiques war nañu am le courage de se parler bu ñu génnee nag ku nekk am nga say conviction yoo war a garder am sa doctrine boo war a garder am sa ligne boo war a garder te du tere nga continuer di xeex en respectant les lois et les règlements du pays parce que loolu mooy arbitrer suñu diggante mais man war naa am sañ-sañu tey woo Pape Alé Niang ne ko ñëwal mu ñëw comme Pape Alé Niang war na mën a am sañ suñu bind ne président dama bëgg ñu ñëw ñu waxtaan bu ñëwee bu ñu waxtaanee waxtaan ñaari ci am da ngeen di d'accord wala ngeen bañ a d'accord te opposition bu fi génnee quel que soit lu ñu waxante elle garde sa liberté de ton et de langage kon waxatuma nag bu leen ministre de l'intérieur woowee te mooy organiser le scrutin ñoom ñu war ko jébal seen revendication et le ministre est très ouvert parce que bu ñu waxtaanee ma ne ko say prérogative dañoo war a déménager au niveau de la CENI il a compris que c'était pas un affaiblissement par rapport à ses prérogatives je lui ai dit monsieur le ministre lii c'est pertinent bul fàtte ne que di nga doon défendre nit Sénat ne nañ ko bindaat ci fichier électoral DAF defu ko parce que la DAF était sous l'autorité d'un ministre qui était voilà. Très bien monsieur le président de la République am na lu doomu Sénégal yëpp wax dëgg yàlla tey bëgg nga gindi leen ci muy sa diggante ak par exemple le président américain mérite le prix boo xamee ne ci wàllu jàmm la moom mu gis ne président américain mooy le facteur déstabilisateur de ce monde finalement mën naa juum loolu di nuru xeetu insubordination te yow rek ngay le numéro 1 des Sénégalais war a leeral tey jii boobu diggante looy wax Sénégalais yi. maag premier ministre ñaari type rapport la ñu am peut-être même ba ñett ba ci njëkk mooy les rapports étatiques maay président de la République moom mooy premier ministre. Tant que mu ngi nekk premier ministre c'est parce qu'il bénéficie de ma confiance bu loolu amatul ñu am un nouveau premier ministre kon tant que mu ngi fi c'est parce que dama jàpp ne qu'il est en train de faire son travail convenablement et que jusqu'ici am naa ci satisfaction bés bu ma ci amatul satisfaction Sénégal lay teg ci kanam te bu boobaa ñu uti ji keneen te dinañ ci waxtaan ba déggoo ci beneen rapport bu ñu am c'est un rapport xamante boobu dugguñ ci politique mbirum famille dugg ci biir ci kaw turandoo ma ngi fi turandoo yaayam a ngi fi mu am fu ñuy jaar ci lu bari am ay waxtaan yu ñu am depuis bientôt lu ëpp 10 ans à 15 ans ba jàpp naa ne ñun bu ñu amee woroo duma ko yedd ci biti lépp loo xamante ne réeroo la ci yenn gis-gis yi te loolu maag moom je pense que du lu bees ci ñu xam man dinaa ko woo fi ma ko war a woo yedd ko fa ni ma ko war a yeddee te du doon ci biti kon divergence yooyu bu amee ñu ngi koy gérer ci nuñ ko war a gérer loolu nag ci relation bu nekk la am te lu ñu war a mën a concevoir la tamit que ay nit di waroo gis-gis mais am intelligence su gérer ces divergences là sous ce rapport là tamit amul problème li ci des c'est une relation politique ñu bokk ci parti évoluer vers une coalition te coalition du lu bees ci suñu trajectoire Pastef mosul demal boppam moom kese ci élection 2017 ñu ngi demee ndawi askan wi 2019 ñu ngi demee jot na 2022 ñu ngi demee yeewu askan wi ñaari yoon ci local yi ak ci législative yi 2024 ñu ngi demee coalition Diomaye président coalition nag électorale modalité de conquête de pouvoir la woon mayoon nañu plus fort reste en 2017 may ñu ay mairie may ñu plus de voix à la présidentielle de 2019 may ñu ay mairie en 2022 may ñu des députés yu am solo ci assemblée en 2022 jox ñu pouvoir en 2024 kon lu ñuy jàppoon noonu ba tollu fi du loo xamante ne dañ koy bàyyi moo tax bu ñu amee ay coalition warul bett kenn parce que loolu mooy ADN bi maintenant coalition électorale bu demee ba gagné day muter tamp en coalition de gouvernance moo tax boo xoolee ci biir conseil des ministres da ngay gis ñi bokk Pastef gis ñi bokk ci coalition Diomaye président ak ci beneen kuréel bu mu fa mënta nekk am na ñoo xamante ne sax bu leen fàtte ne ku mel ni ministre des infrastructures Déthié Fall dafa demaloon boppam élection bokkul woon suñu coalition te pourtant mu ngi liggéey ak ñun
kon am na ñeneen ñoo xamante ne xëy na demoon nañ ci yeneen coalition ëllëg mën na ñëw ñu mën a ñëw bokk ci liggéey gi parce que liñ ciy xool rek mooy kii ci lu ñu soxla naka la mën a jëriñee Sénégal en définitive c'est le plus important. ok ci gàttal parce que au-delà des coalitions li ëpp solo mooy réew mi nu bokk y a pas de risque de crise institutionnelle ni ko ñenn ñi njorte. crise institutionnelle mënul am parce que premier ministre décret moo koy nommé décret moo koy dindi donc saa yuy nekk premier ministre rek d'abord ci nuñ koy tànnee président de la république moo koy doylu ba pare nommé ko bu demee ba président de la république bi constitution bi jox muy nommé aux emplois civils et militaires doylootu ko mu dem seeti keneen mu nekk premier ministre. d'accord alors lu ëpp at ci ginnaaw monsieur le président jàkkaarloo woon nga ak taskatu xibaar yi doon leen wax ne moom premier ministre boobu sax El Hadj Assane di tudd xeex nga 10 ans pour def ko président de la république jotoo ci yegg moom en 10 jours mu def la président de la république est-ce que da nga nekk ba léegi ci logique gu te yaa waxoon ne bàyyeegoo est-ce que da nga nekk ci ba léegi ci logique gu militant wu Pastef nga et que da ngay continuer di xeex pour que loolu nga ko bëggaloon mu jaraloon la xeex pendant 10 ans defoo ko nga def ko ci yeneen échéance wala ci yeneen année yu jëm. D'abord il faut comprendre que xëy na waxee noonu day réduire mbir mi toujours ci entre man ak moom Pastef c'est une organisation ci 10 ans yooyu mu wax ne maa ngi doon xeex dama jël rek sama cas mais loolu képp koo xamante ne nekk nga membre fondateur Pastef toog Pastef ba fa ñu toll nii xëy na mënoon nga ko wax kon finalement ñu bëri ñoo nekkoon ci loolu rejoint nag progressivement par ñu bëri moo tax li am solo quel que soit moment bi nit ki egg see Pastef mooy ban apport la am en tant que membre ci biir Pastef wala en tant que allié parce que c'est la somme de tous ces efforts là moo waral tey Pastef ne ko au pouvoir beneen bi dama ne woon ndax bu mu lorñe la fauteuil na ko xool jàkk li ma bëggoon jàngale foofu mooy li ma doon wax sànq ci sérénité gi ma am ci pouvoir bi tax ma jàpp ne du bulletin unique mooy tax ma toog du mooy tax ma wàcc du transparence ci fichier bi mooy tax ma toog mooy tax may wàcc donc man dama ci ànd ak gëm yàlla goo xamante ne jàpp ne yàlla mooy joxe nguur yàlla mooy jeexal nguur yàlla jox na ma nguur ci anam yu mu ko soobee saa yu ko jeexalee mu jeex bu ko jeexalul du jeex keneen ku mu nar a doon ëllëg ku yàlla di tànn la tamit pour jox la nguur maintenant nañ ko xool loolu effectivement c'est pour que nit ñi xam ne que nekku fi di ma gêner comme quelqu'un koo xam ne dañuy ne attention premier ministre mu ngi loolu ñu fauteuil ñu naan coup d'état rampant coup d'état de bu mu andi genre manque de sérénité ci pouvoir bi je ne suis pas dans ça effectivement nag pouvoir bi ñuy def les statuts de Pastef te dinaa ñëwaat léegi ci histoire Pastef dañoo bind ne dañoo bëgg a conquérir le pouvoir par les voies démocratiques conquérir nañu le pouvoir dañ ko bëgg a conserver moo tax ñu wax ne fii ak 50 ans Pastef moo war a toog 50 ans yooyu man du ma fi toog kon fokk mu nekk keneen ci biir Pastef mën na doon moom mën na doon keneen ci biir Pastef wala keneen en tout cas ci suñu bëgg-bëgg gannaaw ndogalu yàlla kon tant que je serai un militant de Pastef su ma fiy jóge ki nga xamante ne moom la parti bi tànn kooku lay jàppale te bu dee moom lay jàppale bu fekkee ne en tout cas ñu ngi ci perspective wu man jeexal na damay dem mënatuma dem parti bu war a tànn kenn beneen bi mooy sama histoire ci biir Pastef Moustapha ce parti dama fekk